live bi xaaral ma pare woo la. booy borom Germany. waa atuta kan la. gis naa sa message dinaa def li nga wax. borom Allemagne du ma tudd waa ñëw leen waaw. ok waaw borom Allemagne. du ma tudd sa tur booy dinaa def li nga wax yow sama xarit. non sa nit la te nit la comme ñëpp mën nga tudd turam. Adamo. nit la comme ñëpp sa gaañ la sa xarit la. sama xarit nga sama rakk nga. gis naa message bi dinaa def loolu barki Rasulullah. waaw léegi may ñu avancé boo paree woo Adamo wax ak moom. léegi yaa ma promettre man sa jabar. ne di nga yëkkati xaalis bi teg ko ci sama loxo. ma woo Ramatulaay si sa jigéen jox ko mu jox ko jëf jël yaa ma ko promettre en direct. dëgg la léegi li indi ma ñaan la ba nga may ma loolu. xëy na avec le temps. dinaa la ñaanaat ngeen séq jàmm ak salaam parce que yow Malick tooñkat nga de. non man manuma non mais ba tey dangay fekk jëf jël ci restaurant yi naan ko sa oto bi changé kooku sa dàll yi nga sol baal kii Baye Fall la. non du Baye Fall. non Baye jàmm la Baye foo. yow jëf jël bi laay dina la poñe ci dëkk bi dóor la ba damm la. Adamo mooy Baye Fall parce que Adamo lu tooy. waa d'accord ku ci nekk ki nga bëgg yow moom Adamo nga bëgg sa xol mais jëf jël ñëpp xam nañ ni wax dëgg fa yàlla maak moom ñoo bokk yoon taalibe Sëriñ Saaliw la xëy na juum na te nangu naa ni juum na yaa ngi dégg gis nga sa chéri bi nee na nga bàyyi mu sedd yow dangaa baax ñëpp xam nañ ni sa xol dafa rafet Malick mais danga metti affaire léegi nag live bi defe naa li ma la bëggoon a laaj yëpp laaj naa la ko ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo sant sénégalais yi ndax ñëpp la apprécier amul dara lu négatif lu ma fi gis xamuñ la woon tey bett nga ñu bari ci sa jaar-jaar kon war nga mën tàggatoo ak ñoom ba pare gërëm leen. Adamo gis naa message bi gis naa lépp après dinaa la jël hors antenne boy yow sama copain nga dama ñuy wax maa ngi sant ñëpp ñi jël seen temps. toog di déglu wala di seetaan di wax lenn rek gis nga àddina lenn moo fi nekk yàlla suñu borom moom géej moom suuf moom asamaan yàlla moo yor xewalam amul ku jóge Nicaragua amul ku jóge Brésil amul ku nekk Sénégal yaa ngi dégg gis nga sama gars yi nekk fii sama rakk yi xam nga sama frère yi grand frère wala whatever xam nga ñam ko rek doolu leen toog waaw nga xoolal ma ay jën defaral leen ba mu baax demal ñëpp ñi nga xam ne yàlla def na ñu dëkk ci dëkk bi lépp luñ fi wuti yàlla na leen ko yàlla suñu borom may amiin Fall Ndiaga yàlla may leen wër yàlla sàmm leen yàlla sutural leen man damay ñaan yàlla na ñi fi mujjee ñëw yàlla nañ ma ëppale xam nga yàlla aar leen ci musiba yi am fi ci dëkk bi fetalante beeg affaire yi yëpp amiin waay gars yi sama gars yi fii yéen ci door a ñëw Amérique teg leen ko ci yoon rek fii xolal ñëpp xaj nañ fi amul branlon amul sama nijaay amul lii xolal fii géej la da ngay taxaw di seen fépp asamaan la da ngay taxaw di seen fépp ku fi sa wërsëg nekk di nga ko am jarul yàkkamti ci ay ndaw raxas ndab plate la ñu commencé fii ci dëkk bi dishwash mais am na ñu fi nekkoon États-Unis tey ñu ngi leen di tudd Sénégal ñëw nañ fi ba jóge fi tekkuwuñ fi dara jëlewuñ fi dara est-ce que xam nga lim la nekkuñu lenn xam nga boo waxee ñu la man nekkoon naa États-Unis nekkoon naa fi loolu lañ ngay dégg mais there was nobody here xam nga lim la léegi xanaa ñu dem Sénégal ñu leen fay tudd wala affaire yooyu jàppal bàyyil mais yéen ñi fi nekk gis nga dëkk bi xamul ku jóge Nicaragua xamul ku jóge Brésil xamul ku dagg visa ku ci sa wërsëg nekk yàlla suñu borom dala koy jox maa ngi bëggee ñëpp di sant ñëpp gars yi kaay leen ñu reer xar laay reereel nag yow bu la neexee sax fi mu ne reereel nag fii la ñuy yemalee live bi ni ma ko defalee Malick Naar incha allah noonu laa koy defalee keneen ak keneen képp koo xamante ne wàcc nga Amérique defal tout ba jot sama jëkkër boo jotee sama jëkkër dinaa la invité sama kër defal la interview boo xamante ne danga koy soxla te du déborder li ñu naan boo baaxee di nga xam naka ngay def ba coacher sa nit. mu wax la autorisé sax nga jël waatal bee. bilaay. dëgg la. non naa la autorisé nga jël bilaay man aw ma xol bu. ñu invité ko si kër gi. bilaay indi ko ci kër gi loo bëgg. Malick dafa baax de. bilaay wallaahi xol bi dafa rafet. léegi nag fii ma jëndal ko xar. nga doolu ko monsieur ci kaw bu graw bu taj. waaw baax na waaw mais bu ko saboote bu ko tooñ parce que sama mbokk Baye Fall la. non jëf sama gaañ la. te xol bi dafa rafet Malick. même bala yi sa bàyyi naa la doon ko wax su ma gisee doon ma war saboote. I love you so much. I love you more baby. kon mi ngi noonu dinaa def tout ba invité jëf jël nit ku baax la man xaw ma ko te jëf jël nag man tamit wax na ma ci yu rëy li ma ne Malick li ma dégg doo ko dégg man fi ma jaar
barki Serigne Touba Mbàkke jàmbaar dëgg moo fay jaar te doo takk ban. man dégg naa fi caga dégg naa fi naan sàngara dégg naa fi tuux dégg naa fi lu ne laa dégg naa fi giwin xeetu ñaawteef bu ne ci àddina teg nañ ko ci sama der bi te yooyu ñuy wax noonu billaay xaw ma ko sax xaw ma sàngara lu muy saf xam nga nit sax di nga nekk ci milieu ñam ne lii lay saf mais sàngara musul dugg ci sama gémmiñ xeetu caga nag xaw ma sax nu caga di mel xaw ma sax loolu lan la pour nga xam ne moom il faut que mu nangoo encore encaisser il faut que mu nangoo dégg man yàlla sama ñaari doom yii mu ma may ku ci nekk damaa sëy ak sa baay ci farata yàlla ak sunus Muhammad bu ma divorcé toujours damay xaar jëkkër xooluma far xooluma waxaale. Amina doomu may ma sant kenn quoi maa ngi sant tonton Pape. ki la may jabar tonton Pape maa ngi lay ñaanal. non ñu ngi ñëw xaaral ñu ñëw nga tàngale leen dama lay jëlal taxi nga soog a wàcc. bul yàqamte de tey dimanche la dimbali ma rek. tonton Pape maa ngi lay ñaanal jàmm. di la Pape Samba Gueye waa demal. maa ngi lay ñaanal jàmm. kooku koy doomu nday kan liggéey bàyyi aas bon rétablissement xam nga. yàlla na la yàlla suñu borom làq fu mu làqul kenn yàlla bàyyi la ci njaboot gi. nit ku baax. nit ku am yitte ci nit. Amina damay nuyu keneen ci ne. tonton Youssou Ndour waaw kooku it moo la may jabar. maa ngi lay ñaanal jàmm. di la siyaar bu baax. waaw yàlla sàmm la sàmm sa njaboot. sama yaay booy. Fatou Mbengue sama ndaanaan. kenn du moom de. maa ngi lay ziar. di la ñaanal jàmm. xam nga préparé màkk bi nag. incha allahu taala. incha allah. waaw maa ngi nuyu sama woykat bi tamit. Wally Seck. Wally Balago Seck WBS. xam nga. mooy number one de man mooy sama woykat de. mooy suñu woykat ñun ñëpp. ragal féete day xañe wërsëg. man maa ngi fi nga nekk. man nee naa artistes yëpp samay artistes lañ ñëpp samay frère lañ. na am jàmm ñoom Daba Sëy ñoom Aïda Samb. ñoom ñëpp Sénégal ñëpp man moom maay poté ñëpp. di nuyu sama mag ji Njole. ñoom Njole Taal Kulim Dioum. Njole I love you so much. maa ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. Mor Thiam Mor xam nga foo nekk mais dinaa la woo tey maa ngi lay ziar. jeex na di la jaajëfal woo nga daanaan kooku moo neexal say vacances ay ca Malick Naar la ñu amoon tey promettre na ma ni dinañ am jëf jël incha allahu rabbi bu yembee rek jëf jëli dinaa ko indi fii ci kër gi defal ko lii ma defal Malick ñu waxtaan nee naa réeroo amul ñàkk waxtaan am te defe naa àddina nii ma ko bëgg a jàppee bu ko ñëpp jàppee noonu dana neex ñu wàññi soxorante bi wàññi yu ñaaw yi ñuy defante ñeetaate bu ñu ko wàññee rek ku ci nekk nangu sa wërsëg li yàlla dogal ci yow rek doo am ak sa benn nawle problème kon nag lu fi yàqu xam leen ni man mi ko invité woon la du ci moom parce que c'est la première fois mu wax ci média lu ci baax it xam leen ni yéen kan la maa fii allo. ah tu es une grande dame. Gueye Fara. macha allah zéro faute. ndeysaan. comme d'habitude comme d'hab. ndeysaan àddina amul solo kani. rusloo ba bëgg yow nii da nga mel. waaw dëgg dëgg la di ñëw macha allah. dëgg la Gueye Fara ci yow laa ko jëlee kenn du yow. te gis nga Malick moom. gaaw na tàng de mais amul xol. dëgg la. sa laal la nag gaawul jooy wante boo ko laalul du jooy. dëgg la Gueye Fara. wante boo ko tooñee di ci gis génn mu tëral. man coowu Malick duma ko engagé. waaw mais nag tabarkalla yàlla nee na ku dul jéggale kenn du la jéggal. dëgg la Gueye Fara. dëgg la. na bàyyi lépp mu sedd. na bàyyi lépp àddina amul benn solo te loo gis day jeex. day jeex ka ni àddina amul solo dangay xool ñii ñuy tàgge ñëpp rek fan yii kuñ ci waxoon ne ko doo yegg 2025 du ko gëm Gueye Fara fan yii ñiñ tàggee ñëpp feebaruñ demuñ hôpital dara dalu leen fa ñu toog lañu toog ñu boom leen yàlla nañu yàlla musal ci yooyu te ñoom yàlla xaree leen àjjana. allahumma amin allahumma amin. àddina amul benn solo kani kontaan naa torop yow it yàqoo ci dara Gueye Fara ma ca ndeer. mais noonu la suwaay bi. kontaan naa yow lu ma nekk yaa nga ca. lu ma nekk yaa nga ca bu bonee nga ne ma teggil sa tànk bu baaxee nga ne ma yokkal yal na yàlla bàyyi la ak sa njaboot. c'est la bonne fois yow wàccoo yoon benn yoon. dëgg la. wàccoo jaaxaloo ñu benn yoon. dëgg la Gueye dëgg la.
kontaan nañu lool yal na yàlla guddal seen fan te yàlla lafal leen jot. amin amin Guèye Fara amin. merci beaucoup Kani kontaan naa. ciao jërëjëf. Aïcha jërëjëf Malick Naar la ñu amoon tey incha allah gis ngeen ni ñu ko defee li ma leen di wax man ku ma ci àndal damay yokk sa code wane sa ki nga doon ci lu baax parce que ñëpp baax mais ku ci nekk am nga foo négatifé parce que nul n'est parfait ñun ñëpp am nañ ay défaut moom sama jëkkër la xam naa ay qualité am xam naa ay défaut am ku ko ëpp qualité amul waaye ku ko ëpp yi défaut yi tamit amul défaut mooy mën na la may léegi milliard mais dafa naqadi deret dafa tàng loolu rek mooy défaut am te Malick lu mu bëgg a wax fi nga ko waxee fa la lay tontoo waaw day rayanteeg yow léegi mais gis nga bu ci pare na ca xol bi dafa rafet jëf jël mi mu doon kan la kan la sama électricien yi na nga def nga wax ci sa grand Malick Naar waaw Amina foofu moo wax ay ca ñëpp a ngi lay déglu sànq ba léegi maa ngi seetaan waaw Malick nekk nit ku baax dëgg la man Amina Malick liggéey laa ko xamee dëgg la ñu boole maa ngi moom ma koy liggéeyal ndeysaan Amina Malick da lay fay ba may la te lu mu la wax dana def dëgg la jikkoom la billaahi wallaahi taalaay Malick lu mu la wax danga ko def dëgg la man c'est la première fois ma dugg ci live xaw moo sax ñuy dugg ci live ndeysaan waaw Babacar moo ma envoyé lien bi ma dugg ndeysaan Babacar ku baax moo yor suñu chantier yi waaw mais ñoo riccu lu liggéey ak Malick chantier bi ñoo koy liggéey ndeysaan riccu lu liggéey ak moom yow noo tudd sax Mouhamed doguma la waaye li mu def biir bàngu ga mu dëkk politicien moo ko daan def wala maire dëgg la koñ ba yëpp la kali koñ ba yëpp la xàll di ko pavé billaahi wallaahi xam nga jabar bu waxalul jëkkër ku koy waxal Amina xam nga tey yow mii tey yow yaa ngi États-Unis ñoo nekk Sénégal ñoo yor liggéey bi camion banque yi ñoo ko doon dugal dëgg la di ko tas dëgg la koñ ba yëpp laa wax la def banque war ko pavé dëgg la kooku baax ak ku xolam yaatu moo koy def billaay moo koy def barki dem ba mu koy def dama ne ko Malick lii yow waroo koo def yi régleel sa kër mu ne ma falaa dëkk te bu tawee ñun ñëppay tooy baal ma pavé ko billaahi wallaahi parce que mi ngi xalaat moom tey ñi mu dëkkal tey muy taw buntu kër Malick du am ndox ñoom seen buntu kër di am ndox dëgg la Amina loolu nit ku baax moo koy def dëgg la Mouhamed parce que bu ko neex la muy sax buntu kër du am ndox falaa yem dëgg la dama yoon néew si keneen mais tey bu dee bay xalaat ñi toog si moom yëpp kooku nit ku baax la ñun daal ñu ngi koy ñaan daal Malick daal li mu mënoon ren yàlla na teew mën du parce que ñun kontaan nañ amin Mouhamed kontaan nañ Njaay jërëjëf yàlla na leen yàlla gën a bàyyeek moom amin merci beaucoup jërëjëf kontaan naa merci